seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Sey borom tawféex di fajkat cosaan booy jëfandikoo gàncax ngeen mën koo fekk ca Dakar Touba Kaolack Thiès wala saxi Ndar ngeen mën ko nag jot ci 78 585 34 34 78 585 34 34 moo leen doon may seen sketch ganu Thiès. sa neex Samb say dooma ngoog way dërëm gaaja sa jar baata ngoog way sama ndey dem leen ñibbi wooy doyal nañ ci yéen réew mi bëgg jooy ngir yéen ñaari nit donc bëgg fee lëmbe way sama ndey dem leen ñibbi way ay ta leen ne doyal nañu ci yéen xoolal bu leen fi ñëwati yéen na ngeen toog fu ngeen xam nag jëm leen doyal nañ ci yéen xoolal ñaa ko njaay moom naa muy doxe xoolal mën na moom ay na muy fete wuyaay ay xoola kaaw la muy ree wuy dërëm gaajo ñaar dërëm a ngi waay gana Cees yéen na ngi ñibbi wuy sama nday ñoom dana ñuy ñibbi yéen nag plafonné ngeen. yéen ñaar fi ngeen ñëw fi naan da ngeen may si. teel ma ñëw. Soda maa sarul. waaw yow kii yow. sumil sa tubaay bi ma lakkat. sumil ma lakkat koy. yaa ma dimbali xaaral rek. xoolal kaw may ma dañoo umbal suba jar ba waaw si kër bi dëgg la ñuy masala dëgg la ñu ñëw fekk sooy ñoom ñaari yu bëgg ko umbalaat waaw may ma lijjante ndox bu jàkka mi lay sottee si seen koy may ma lijjante rek may ma lijjante
yéen ay xaj yéen a bon dama tiit sax man yéen du ngeen nit dara yéen seen tànk ngeen di viol waaye yow man jàpp man loo may doyee yow loo may doyee ilaha illallah muhammad Amadou Mbaye Boloka waxuma ko dafay dëgg moom mooy tëdd moo koy doon Soxna jeexuloo yow kii jeexal nga ma xool ay amul teel yéen ñaar moom ko firi pare ngeen teel ay sama ndey so ngeen di génn kër gi da ngeen di ñibbi daa yéex sax léegi rek laa doon xaar suñu papa ñëwagul xoolal fekki leen seen baay ak seen maam jëlee kër bi yow fekki leen seen baay ak seen maam jëlee kër bi da ngeen di génn kër gi tey pare ngeen ñii tey man ñii dootuma nekk ak ñoom ci biir kër gi waaye seen vaccin bébé moo motul moo tax ngeen bëgg jigéen wala la. ilaha illallah ay man ko waxoon kii moo feebar. kii dafa ñii duñu fanaan ci kër gi. am naa bu ñu fanaan ci kër gi dinañ fi def lu raw lii. li nga yëy sa bi lan la li nga yëy lan la yàgg na ci darab bi man tegu la dara lu diis tegu la dara loo xam ne yëg dem leen waaye dara lay fekk bagage da ngeen di ñibbi génn leen. yaa ngi jëloo xale ko naan bii teg la tamit kaaw billaay kaaw jéggalu lii lépp maa la ko teg billaay kaaw maa ngi jéggalu de pare ngeen fi dégg ngeen da ngeen di ñibbi billaay da ngeen naa fekk ci yéen nañ dem. yow gis nga maa ngi wax ak yow ngay guuxi neex di dem ak dikk di ŋaar li ñuy wax yaa ko gën a xam da ngay dof la jël a jàpp la fu la ndox mu tàng nii di guux ak a bàyyi. waaye man jàpp ma lan la ko yéen la doon génn leen kër gi. dafa gën a rakam génn leen seen bagage da ngeen di ñibbi gaaw leen yan ko génn adop ko da bi te ko sama toolu ay yow kaaw na defal naa nee na sarul tey sarul. yàlla léegi loolu yuuxu. jeexuloo ah jàmm la. nañ dem ma dama koy rendre visite bàyyi ma damay rendre visite sama jabar dama koy rendre visite waaw yow ko naan. dama koy rendre visite la kinis am naa déception trop la kinis am naa déception man de xale yi kii bu ma xamoon ne bu ma leen jëlee lii may indil ci kër ñii xale yi duñu ñëw teg nañ ma déception trop ti ma décile man dërëm loolu xale yi ti ma décile di tubaab naan ti ma décile xale yi teg nañ ma gàcce trop ñii su ma xamoon ne su ma leen indee Cees fii lii leen may teg du ma leen indi xale yi def nañ fi lu ne xale yi rey nit sax def nañ ko xanaa gaañ nañ fi nit bënn nañ fi bëtu nit xale yi damm nañ fi tànku nit lu ne def nañ ko léegi nag violé jabaru jàmbur moo leen dese di yàqataan sooda xale yi loolu lañ gis ci sooda ba koy yàqataan. dërëm ma li nekk sama xel bi est-ce que am naa fi wax la ko. waxal rek. ndax xale yi ba ñu ñëwee laa ëmb. loolu kaala de. ah. waaw te xale yi ëmbal nañ ardo ñu ngi siif sooda te sooda naru ko woon yëpp ñun ñooy témoin man kay li ma jaaxal mooy. li la jaaxal. en tout cas daal loxo ëpp na gémmiñ te tibbul ceeb yombi naa. cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Seye borom tawféex di fajkat cosaan booy jëfandikoo gàncax ngeen mën koo fekk ca Dakar Touba Kaolack Thiès wala saxi Ndar ngeen mën ko nag jot ci 78 585 34 34 78 585 34 34 moo leen di may seen sketch ganu Thiès.